non xale yi Pastef liñ ma yàq dootuñu ko nit cànn man liñ ma yàq li ma xale yi Pastef yàq ci àddina. Ousmane Sonko li mu bëgg moo di ñu bannir li nga xamante ni moom moo di APR maanaam ñu dindi ko ñu dindi boobule parti ngir nga tàggatoo wee foofu. nga ne ñu. li mu bëgg moo di ñu dindi APR ci maanaam dindi APR ba nga xamante ni partiam dootul exister pétition. duma ci tontu non parce que dégguma ko yaa ma ko wax. mais moom moo ko bind quand même loolu information la boo xam ne man maa la ko indi. mais da nga ma waroon indil document bi sama doom liiral ma ko ba mu wér ma. non non dootu wax ci man du wax ci lu ma liirul. mënumaa liir mënumaa liir internet mënumaa liir journal donte bu ñu xëyee dinañ ma indil journaux yëpp sama doom laay woo mu génneel ma titre yi àgg naa ci titre bu ma xool xam naa ki bind li tax mu bind ak ki ko bindloo. naa ki bind li tax mu bind ak ki ko bindloo. mais bëgg-bëggam boobu ndax jàpp nga ni dana ànd. duma ci tontu parce que liiruma ko. moom da nga ñemewul Sonko wala. non Sonko ragaluma ko. Sonko dama ci dul wax parce que liiruma ko da nga ma doon indi titre ba ma liir ko. may demal toog. information bu dootuma jël seen yéen site internet ak yéen journaliste yi amul benn man daal ku may lii ku bëgg ma wax indil ma journal wala ngi indil ma wax ji. soo demee taatan ko ci président Ousmane Sonko boo indee. ne ma lii la président Sonko wax ma tas soo ko indee sama doom lii ma li ma lii la wax ma commentaire mais ma commentaire loo xam ne yow rek yaa ma ko wax xaw ma pièce la boo def xaw ma. non jamais du pièce nag loolu siiw na jamono ji. non du ma ci wax loolu du ma ci wax. mais ndem doo ci wax mais ndax jàpp nga ni loolu lu rafet. lan ci. non du ma ci wax parce que xam nga lu tax damaa xam ka ma am. da ngaa ragal xale yi Pastef wala lan. non xale yi Pastef liñ ma yàq dootuñu ko nit cànn man liñ ma yàq li ma xale yi Pastef yàq ci àddina dootuñu ko yàq nit ci àddina man ba ma juddoo man bi ma nekkee ci sama biir yaay laa commencé xare. dama ne réew mi parce que bés dina ñëw président Ousmane Sonko jël téléphone woolu ma man xam naa ko. waaw réew mi ku ko jiite ku mën a doon ci àddina bés dana ñëw nga soxla ma. kon da nga gëm ni Sonko dina nekk président. waaw non waxuma ko xam nga man na maa wóolu suba su fekkee ne am naa possibilité tey ma mën a ñaan dem seeti ko dinaa ko seeti am lu ma waxtaanee ak moom am lu ma ko ñaan parce que man médiateur laa. affaire daal moo neex rek waa symbolisme bi nag wax dëgg ni Sonko dina nekk président. waaw non waxuma ko xam nga man na maa wóolu suba